3 années ou 4 années population de Touba am na ay jafe-jafe yu mag ci wàllu inondation loolu nag chaque année ñu constaté ko loolu moo tax donc ministère bi nga xam ne nii moom moo yor wàllu cadre de vie donc instruit donc la direction donc cadre de vie pour mu mën a entamer ay activités yu tudd xaal yoon mu ànd koog mairie bi nga xam ne nii moom moo nekk fii donc la commune de la mairie de Touba Mosquée ànd koog liggéey donc ak l' ensemble donc des services techniques ak xale yi nga xam ne nii ñoom ñëpp ñu yëngu ci wàllu inondation ñu ànd ci liggéey bi pour mën a libérer accès yi nga xam ne nii dafay xat te ndox mi bu fa maanaam amee donc dafay freiner économie dëkk bi donc Touba ñëpp xam ni donc population Touba rëy na rëy boo xam ne nii ak apport bi nga xam ne moom lay def ci économie kon état du Sénégal du bàyyi mukk maanaam tey jii Touba di endormir wala muy sonn ci inondation yi nañ ci taxaw tem ba lépp loo xam ne mën na faire reprendre des activités économiques maanaam nit ñi mën a dem ci jàmm ñëw ci jàmm dina ko def. di nuyu Serigne Cheikh Thioro donc nga xam ne di ko remercier di ko sant ci lépp lu ñu yëkkati ci dëkk bi loo mu jóg ànd ko ak ñun dox ci lu rafet wax ci lu rafet fexe ba lépp mbir mi antu ak collaborateurs yi nga xam ne ñoom la àndal te nga xam ne ñu d'accord nañu fu ñu toll ñi ngi rafetal ñi ngi dox ñi ngi ci dox ci pëstéef te di ko ànd ak autorités yi muy préfet ak sous-préfet waaye di ko ànd ak mairie bi daanam ñooñu faw ñu jox leen ak cant ak l'ensemble yi nga xam ne nii ay membres lañ responsable yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ci yar ak teggin ak discipline maanaam di dox lu rafet di ko wax luñ gis ñëw waxtaan ak mairie bi ñu ànd ak ñoom liggéey ko donc bari ki démb ba léegi ñu ngi ci démb ñi nga ànd ak oto maire bi ci la ñu yendu dasa ba mu taw bi métti ñu ngi ko ànd ak ñoom tey jii aussi ñu ngi ñëwee maire bi aussi dana dégager mboolem matériel bi mu am ak personnel bi logistique bi ànd ko ak ñoom ñuy liggéey bu rafet ñu daal en tant que ci turu maire bi ci turu sëriñ bi donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu action yi nga xam ne ñu ngi koy def ndax dëkk bi dafa spécial su fekkee ne jamono bu nekk luñ jóg ñu ànd ceeg ñoom donc loolu te defe naa ne daaw bi ñu nommé directeur cadre de vie defe naa ne Pëlimir Sotim nëgën si daaw ñoo ànd nekk ndaamaatu ku nekk gis na lañ fa daj ci di kiire kaniwo yi defe naa ne am na résultat bu mu am ndaamaatu daaw tey jii aussi ñu àndaat di ko def ko di noppee ñuy yàkkali mbedd yi nii loolu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm di fas yéene ànd ak yéen di xamal ne leen daal tànk maire bi tàll na leen loxo ci tànk ñi ngi dox ci lii di dox ci ndigal président de la République ak premier ministre ci collaboration bi nga xam ne sant na leen ko ñu ànd ko ak collectivité locale yi di ko dox Touba tàllal na leen ci loxo di rafetlu nag initiative bu rafet bi mooy initiative xàll yoon ndax ku wax Touba day gis ne voie publique gis nañ ko occupation boo xamante ni ñëpp xam nañ ne jaarul yoon kon bu suñu diggante ak màggal bi li ci dox motul weer initiative bi mu ne da koy jël indi ko Touba jàpp naa ne amuñ lu dul rafetlu ko di wax ne dinañ ko ci encouragé te jàpp naa ne maire léegi dégg ngeen ni mu ko waxee ab taxawaay bu rafet bi mu ci am dina ko accompagner ba mu dem ci jusqu'au bout ndax ku ci nekk xam na ne Touba en dehors de nawet bi sax jafe-jafe yoor yi di am mais gis nga voie publique bi dañ ko occupé kon jàpp naa ne dañ koy rafetlu di ko encouragé di wax ne bu mu ko tàmbalee rek yemale ko tey na ci dem jusqu'au bout fépp foo xamante ni nit ne na fa te waru faa ne wala dara ne fa loo xam ne day xal day baar yoon yi te waru faa ne mu dindi ko te jàpp naa ne loolu maire dina ko ci ànd ak moom sous-préfet dina ci ànd ak moom administration dina ci ànd ak ñoom di nuyu représentant commissaire xam naa gis naa ko fi léegi di rafetlu initiative bi am na solo trop li muy am solo gis nañ ndaw ñu ci àndal ak bonne volonté yi yëpp kon daal en tant que honorable député Cheikh Thioro mais en tant que coordinateur Pastef Touba ñu ngi koy rafetlu di ñaan yàlla rek suñu borom sàmm ko ci te taxawu ko ci ndax nit def li mu war a def teewul ñu ne ko jërëjëf ndax lii moom lañ ko fi tege loolu la war a def mais li mu koy war a def defit bu ko defee en tant que député du peuple bu ñëwee teew ci action yu mel nii dinañ ko ci njukkal jaajëfal ko ci. ci ndigalu ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales aménagement territoire ñoo am benn programme bu mag boo xamante ni ñu ngi ko tuddee xàll yoon defee nañ ko Dakar ci yu bëree bëri ci axe yu bëri ci espace yu bëri mel ni stade Demba Léopold ci axe Thiaroye sur la RN waaye tey dañoo ñëw Touba
ngir xam gi nga xam ne Touba président ak le premier ministre dañ koo jox gëdd bu am solo te xam nañu ñi ngi jublu ci màggal te dañoo nekk si nawet donc yooyu noonu dafay nekk ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ni day am ci yenn yoon yi surtout yoonu suuf yi soit day am ay objets yoo xamante ni ñooy tax yoon yi duñ libre donc yooyu la ñuy dindi soit aussi dafa am yoon yoo xamante ni day taa day inondé donc on va essayer vraiment de remblayer yoon yooyu dindi taataa yi remblayer ko ba permettre au moins le minimum pour que nit ñi bu ñëwee ci màggal gi nañ mën a dem ak a dikk sans problème. ñu ngi koy tàmbalee nag ci axe yi nga xam moo boo génnee ba dugg ci dëkk bi moo lay yóbbu ci jumaa ji surtout yoonu suuf yi buñ paree ci yooyu aussi nañ fexe bu élargir ko ba koroog ñuy jublu ci màggal gi. donc objectif bi loolu la di wax ni liggéey bi ñu ngi ci d'abord sant bu baax le mairie Touba parce que ñun bu ñuy def notre mission même c'est l'amélioration du cadre en parfaite synergie avec les collectivités donc buñ koy defee lu ñu war a def rek ñoom lañ ko war a defal donc lu ñuy def dañ koy ànd ak ñoom pour ñu def ko di leen ci sant nag ci seen disponibilité mais aussi seen accompagnement di sant bu baax le préfet le sous-préfet de Ndam mu yónni tey son adjoint mu ñëw ànd kook ñun aussi mu koy rafetlu bu baax en même temps aussi di sant bu baax le commissaire qui mu yónni aussi ay ndawam ñu ñëw si accompagner ñu di sant bu baax aussi le honorable député Serigne Cheikh Thioro yi nga xam ni moom it lépp lu ñuy def Touba même ñu koy yëg ak ñu koy yëgul peut-être liñ jigee sax mën naa wax man see wax loolu ñu koy yëg ak yu jóg li si bari mooy nekk ci ginnaaw fexe ba loolu antu ci Dakar pour ñu mën ko indi fii nii ci dëkk bi donc loolu daal mooy objectif bi mooy fexe ba ñun ñi nga xam ne Touba lañ juddoo yaroo fi xam nañ bu baax lan mooy dëkk bi te lépp lu ñuy def dañ koy fexe ba am ci ndigalu sëriñ bi te lii nii liggéey la boo xamante ni buñ nekkutoon directeur général sax cadre de vie dañ koy def parce que mooy li nga xam ni mooy permettre te yàgg nañ ko def yàgg nañoo ñëw fii ci Touba ngir di liggéey ngir waajal màggal gi ngir di fexe ba gan suñ Touba yi nga xam ne ñoo war a ñëw ci màggal gi ñëw dem dikk mu yomb si ñoom ba duñ am benn problème di wax nag askan bi ñu jàppale ñu si bu baax a baax a baax képp koo xamante ni am nga loo xamante ni mën nga koo déplacer mu nekkoon ci mbedd mën nga koo déplacer sa kër wala nga yóbbu ko feneen ñu ngi lay ñaan nga jëlal ñu ko yóbbul ko feneen ba màggal gi weesu au moins boobaa accès yi mën a libre nit ñi dem ak dem beeg dikk bi mën a yem. opération bi dañ lancé nañ ko tey waaye fii ba màggal ga dañ ko bàyyi dañ koy def bi set nañ fexe ba yoon yu bari nañ leen sëkk bu baax nañ leen gratter defaraat leen bu baax rembale leen waaye aussi dinañ ko def intensément ci 4 jours yi ñu jëm buñ paree aussi xoolaat yeneen axes yi gën a stratégique ñu defaraat ko waaye daal li may wax rek mooy lancer appel askanu Touba li ñuy def dañoo bëgg ñoom ñu jiituñu si mooy lépp loo xamante ni gis nañ mi ngi ci mbedd wala gis nañ ni mën naa yàq wala gis nga ni yow war ngaa mën a defar sa buntu kër sax yow ñu ngi lay ñaan nga defar sa buntu kër balaa ñëw sax di la ko defaral ndax ñun ñëpp luñ defaree kenn suñ Touba yi lañ koy defal bu dëkk bi jagee suñu bopp lañ ko jagal suñu sag la donc moo tax ñun bis su set dañ ciy dugg suba ak ngoon.